dalli nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yangoog dañ koy doole ren ak mbirum xale bu góor bii nga xamante ni mi ngi woo ki turu Thierno Ibrahima Kanté ñu gën koo xam ci turu Thier toll ci fukki ak ñett moom daal lañ daal di faat ci dimanche bi ñu weesu foofee ne ci diwaanu Kolda moom sax nag nekkoon élève en classe de sixième ca CEM Kolda 2 bu commune bu Kolda ak itam daal nag lu mënti am daal xibaar yi daan day xuusandi ci dëgg-dëgg daal nag moom mii di Thierno Ibrahima Kanté ci yenn anam la daal di faatoo waaye itam nag lan moo sabab la nga xamante ni moom moo di faatoom waaye nag li xibaar yi xam daal nag moom sax doon fekk rek li ngi naan jàmbandong ànd koog nag askan wa nga xamante ni ñoo dëkk foofu nekk diwaanu Dumasu kenn ci ay itam nag jeg naam daal nag sax moom moo yoroon la nga xamante ni moom moo di ab potu meew boo xamante ni daal ñoom ñaar nag loolee sax moo leen daal di nag boole sax ba itam nag naataanga boobu daal di koy jëm paak mu jëlee ci nag ay gaañu laataa ñu koy yóbbu ci lopitaan nag ñàkk na bakkanam ka nga xamante ni nag moo def loolu sax jamono bi daal nañ daal élément wu commissariat central bu Kolda nag daal nañ koy téye mu ne daal nag mbokk yi ab nakar ak tiis ci élèves ya nga xamante ni ñoo bokk nag moom classe ndax neen daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di Thierno daal amoon na sax moyenne 11 ci premier semestre bii nii mbokk yi beneen mbir itam rek bu nga xamante ni ñu ngi ko doon àtte foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Mbour nag mu di daal benn xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi wéy ki turu T Senghor moom daal nag neen sa daal nag ay stratégie yu doy waar la doon amal nag sax ngir sàcc xaalisu yenn ci ay taximan ba saa nag mbokk yi loolee mujjee àgg ci kanamu yoon ak itam daal nag lu mënti am daal neen sa daal nag moom da doon ñëw saa itam nag daal di nag arrêté taxi yóbbu ko du fay waaye tamit sax nag mbokk nag jaaree fa sax nax leen ba jël nag seenu xaalis nag à travers daal ay itam nag outil informatique yu nga xamante ni daal moom la doon yor moom sax neen daal nag ci kanamu attekat bi li ñu xam ne rek moo daal bi mooy ñaareelu yoon nag ñu koy andi ci kanamu tribunal di ko atte ci audience bi daal nag ay chauffeur yu bëree bëri te nag daal di ñëw sax ak nettal daal anam bi nga xamante ni moom la leen doon itam naxee bokk nag daal benn waaye bu nga xamante ni sax moom mi ngi wéy ki turu Sarr itam nañ daal nag moom sax xew gi daal daanaka sax daf ko njëkk a àbb nag ñaari junni yóbbu téléphone nag itam sax daal di nag itam transféré xaalis bu bëree bëri bu tollu ci sax 840 000 francs CFA koppar boobu sax nag jot nañ ci récupéré 350 000 ci bi nga xamante ni daal nag mbokk yi enquête bi xuusal nañ ci daal gën ngaa gat daal mbokk nag ay taximan yu bëree bëri naag ñii sax 74 000 francs CFA ñii 30 000 ñii 20 000 loolu daal la doon itam nag wër sax doon ko jël ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur sosé ne ak itam daal nag lu mënti am donte sax nag moom nangu woon na la nga xamante ni loolee lañ koy toppee ci enquête bi daal nag neen sax daal ci kanamu attekat yi daal nag moom mi nga xamante ni moo di soxna si daal neen daal ñoo ngee sax dañ ko doon itam nag doxaan ba sax ñooñee ñoo ko doon envoyé la nga xamante ni moom moo di seenub koppar moom procureur itam nag daal dina yëdd ña nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur si waaye tamit sax nag daal dinay sàkku daal nag yoon def liggéeyam ci ki nga xamante ni nag moom moo di soxna soosey ni loolu nag moo war a daal procureur sàkku rek yoon teg ko juróom benn weeru kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd mbokk yi tribunal Pikine Guédiawaye nag daal dinay condamné ki ñuy woowee CB Diouf di ab retraité moom nag toll ci juróom benn fukki at ak ñett daal dëkk saa foofu nekk ci diwaanu Hann Mariste tribunal daal dina koy daan ñaari atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd nag di ko toppee rek mbirum trafic d'influence usurpation de fonction de magistrat waaye tamit nag sax collecte illicite de données à caractère personnel waaye tamit nag mbirum escroquerie yooyu yëpp daal nag mbokk yi tegi daal nekk nag ay mbir yoo xamante ni dañ ko koy toppee moom daal sax ñëwoon foofee nekk tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Njaay sax ngir nax fa benn soxna soo xamante ni daal doomam moo nekkoon ca kaso moom daal nag daal di ñëw sax fekkee itam nag la nga xamante ni moom moo di seen boobee ne laata tabaski daal nag ne daal itam soxna si daal man mi ci itam magistrat yi laa bokk mën naa fexe daal nag ba sa doom am lii di liberté provisoire ngir saa itam nag mbokk yi daal nag ngir sax gën a renforcer la nga xamante ni moom moo di mbirum trian bi nga xamante ni nag moom la bëggoon manigancé dem saa nag ba ci benn prison daal nag daal di filmer itam prison bi nag ne yaay ji daal maa ngi nii dugg nag ngir gisante nag ak sa doom ngir saa waxtaan ak moom ci dossier bi kanamu àttekat bi sax nag moom waagee ñëwaat na bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di vidéo yooyu ndax neen daal daf ko itam nag jëlee sax benn bureau magistrat bu nga xamante ni daal nag dafa bëggoon sax nag itam gën a manipuler ka nga xamante ni moom moo di yaayu xale boobee ne donte sax nag moom procureur li mu sàkk woon det moo di nag yoon daal di koy daan ñett atu ko sax nag moom sax neen daal nag
jamono bi yoon daal na koy daan ñaari atu kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. ñu àddu mbokk yi ci mbirum suñu naataango bi nga xamante ni mi ngi nekk fa nekk Seneweb ñu koy wax Mor Mbaye Cissé moom nag dañ koo daal di convoqué woon démb sax ci ab benn article boo xamante ni daal daf ko itam nag bindoon ci coowal daal xaalis boo xamante ni benn xale bu góor buñ jàpp nag akub doomu magistrat la nag moom moo ko daal di sàccoon moom daal neen sax moom mi nga xamante ni moom moo di taskatu xabaar bii di Mor Mbaye Cissé daal jamono bii sax mi ngi ci loxo yoon ndax daal dañ ko daal di placé en garde à vue foofee nekk sûreté urbaine bu Ndakaaru Njaay moom daal neen sax daal nag gannaaw ba nga xamante ni daal audition bi jeexee daal neen sax lañ ko daal di nag notifié la nga xamante ni moom moo di garde à vue am nag di ko toppee rek mbirum diffusion de fausse nouvelle maanaam daal joxe daal ay xibaar yoo xamante ni amul ak itam daal nag lu mën ci am daal moom tey jii ci àllarba gi sax war na jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di procureur de la république mbokk yi fàttalitaan nag li ñu itam nag njëkkoon xadim ci xibaar daal nag moom xale bu góor bi xaalis boobee ne mu ngi ko sàccoon nag ci armaaru waajuram bu góor bi nga xamante ni daal nag am magistrat bu ñu ràññee la foofee ne ca PJF mbokk yi ñu àddu itam daal nag gannaaw défaite bi nga xamante ni Sénégal am na ko digganteem ak Norvège daal jamono bi am na sax ñu nga xamante ni ba tey rek ñu ngi dundee yaakaar nag ngir Sénégal mën a itam nag mbokk yi qualifié fa nga xamante ni nag moom moo di 16e de finale nee nañ daal nag Sénégal jamono bi lii rek moo mënti am daal neen daal mu dóor 4-0 5-0 wala 5-1 daal neen sax loolee itam nag daal nag moom mooy tax daal Sénégal nag mën a gën a avancé ci li nga xamante ni nag moom moo di itam compétition bi daal nag kon dañuy lem seen bagage nag daal di ñibbi waaye nag laataa ñibbi boobu sayta nag ñu bëri daal joxoñ baaraamu tuuma ka nga xamante ni moom moo di Pape Thiaw ndax jàpp nañ daal nag saa kookee daal la nga xamante ni mu di erreur yu mu defoon diggante Sénégal ak France daal loolee ne daal di nag reprendre ci match bu mujj bii nii ñu bëri itam daal naka jàpp ni daal Kalidou Koulibaly donte sax def na fi ay jaloore yu rëy rëy moom mi nga xamante ni moom moo di Kalidou Koulibaly Sadio Mané Gana Gueye daal jàpp nañ nag itam nag jot na sëkk daal ñoom ay relève yoo xamante ni nag ñoo leen di wutu nànk par nànk ndax nag ñoom daal donte sax def nañ fi lu nekk nag liggéey naan daal mag dikk na loolee jamono bi mën nañ ko wax ci seen situation ci biir équipe nationale bii di Sénégal bokk yi ñu àddu itam rek ci itam ab lël bu nga xamante ni lëlub ñaari fan la bu ñu amal fii ni ci diwaanu Thiès kaay ñeel ak gàttat taskatu xabaar yi féetee diggante Thiès Mbour ak Tivaouane nag ci itam sax ay ponk yoo xamante ni daal dafay ñeel ay xale yu nga xamante ni yenn saay daal dañ leen di abuser wala itam sax nag mbokk daal nag amal ci ñoom daal nag mbokk yenn xoqatal yoo xamante ni daal yoon bëgg ko benn yoon amaana sax yenn saay nag ñu dem bay saa jëfandikoo seen xarkanam di ko wasaare ci jumtukaay xarala yu bees yi ci loolu daal kuréel gii di plan international nag daal di itam sax nag gunge ña nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xabaar nag ci formation boobee ne ngir sa mbokk yi ñu gën a xam bu baax a baax ana yan pexe la ñu war a itam nag jëfandikoo mbokk yi ngir sa daal itam gën a mën a aar xale yi ci yenn ci ay itam nag menaces yoo xamante ni daal dafa lëkkaloo ak jumtukaay xarala yu bees yi mbokk yi mu ngi noonu li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi nees tuut ñoo ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour mbokk yi seen fait divers du jour tey démb andil woon nañ leen yaayu xale bu góor bi nga xamante ni moom lañu jiiñ mbirum viol ci seen biir famille tey nag encore magam bu jigéen daal nay àddu mbokk yi ñu bàyyi la ngeen teewlu ko. mbir mi kay instant yi dafa yéeme rek waaw te nu mu demee tamit gaaw jotuñoo waxtaan jotuñoo def dara dañoo wax ñu dañoo ñëw woo ñu ci guddi gi wax ko sama yaay ak sama papa ak moom mi Ibu ñu woo ko bañ ko woowee tamit xataraayu na fa ne du moom te ku nekk tamit noonu ngay mën a def buñ la jiiñee loo xamante ni defoo ko moom de nee na defu ko man moom mënuma leer ne def na ko wala def ko ndax ay waxam dong lañ mën a gëm waaw bañ ñu ko woowee ci mardi ci guddi si waxtaan wax sama yaay ak sama papa woo ko wax ko moom xataraayu ne du moom par yàlla man mu tombee ci woote di wax ak sama yaay expliqué waale ma kaa bi ma ne ko anam moom wax ngeen ak moom mu ne mu ngi nii di xataraayu nee na du moom ci guddi ba si lañ xëyee man ma woo ko ak sama mag beneen tante sama rakk yaay bii sëy fii jaxaay woo ko di waxtaan ak moom ñu koy laaj ba xam yow la wala du yow mu ne man du man ñu ne ko léegi bu famille bi wàccee dama ut benn kaamil nga teg ko famille bi yëpp ñu toog ñu nga waat ne du yow waaye léegi nag moom nee na du moom bi ñu waxee noonu ba pare si la ñëw ñibbi si añ ba pare fi ñu toogee di añ fa la ko police jël see jotuñoo waxtaan jotuñu dara lépp ci mardi bi ak mercredi bi. Ibu ñaata at la am. Ibu mu ngi am ci 23 ans waaw. ki ñu nga xam ne moom la ñu wax que ne moom la Ibu violé moom ñaata at la am. moom mu ngi am 26 ans ndax benn at laa ko magee kooku man 1999 laa moom 2000. moom xale bu jigéen bi ak Ibu exactement lan lañ bokk. ñoo bokk ay doom nijaay doom bàjjan lañ sam papa mooy taaw
topp si seen yaay ak ñi si des ak sama beneen papa bi sama papa bu ndaw moo ko jiñ viol bi ak sama bàjjan rek daal famille bi la contre ñun waaw ndaxte combat bi wéet nañ à part sama famille yaay amul kenn koo xamante sama famille papa topp nañu si à part sama famille yaay donc ñoo si topp lu ne ñu ngi ko siy def te boobu ba tey lu ñu mën def nañ ko ça fait 1 an 3 mois fu ne dugg nañ fi ñoom tamit fu ne jéem nañ fu ne def nañ ko à part loolu boobu ba tey dara sottiwul ñu ne xane xëy na bu ñu defee lii nañ ñu dimbali justice def yoonam ñu àtte ndax boobu ba tey xale bu ndaw la mu ngi fa tëdd àtte wuñ ko defuñu ko dara ba xale bi instant yi am na doom ba am na 6 mois xale bu jigéen bi am na doom ba am na 6 mois ah bañ li ñu jot wax nee na si douche bi la ko fekk nee na si douche bi la ko fekk waaw nee na Ibu da doon sangu Ibu fekk ko si douche bi te douche bu ñu leen ko wonoon yéen ñee dara mënu faa xew douche jaxaay ndaw na police ñëw na fi sax ba filmer douche bi ba yóbbu police ñëw na ba si kër gi filmer douche ba yóbbu waaye boobu ba tey dara sama yaay chaque vendredi day dem tribunal chaque mardi day dem visite yóbbul koy lekk ak naan te loolu metti na si koo xamante ne njaboot la te yoroo dara sama yaay day jaay ndékki lay jaay sama papa wéru def na 2 yoon soog instant yi mag la te chauffeur la noppaluwul dara instant yi njaboot gee ko waroon noppalu te ñu ngi nii. d'accord xale bu jigéen bi moom moo ne Ibu ci biir douche bi la ko violé ndax wax na heure bi exactement ndax guddi la ko violé wala bëccëg la ko daal di violé. nee na bëccëg la ah am na ay nit de moom ndaxte ñun ñëpp sama yaay famille bi yëpp ñu ngi si kër gi te ñëpp buñ génn ñu ngi si kër gi kër famille la dafa ndaw dafa nekk kër jaxaay dafa nekk kër yi ndaw rek waaye famille bi moo fa nekk ndax police sax ba mu ñëwee sax li nga laaj ni loolu la ñu laaj ba xam kenn nekku fi woon ñu ne ah ñun de ñu ngi ci kër gi moom ndaxte xam nga kër fi li lëmm ñëpp duñ demandoo. mais ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi ndax ñoom tamit jot nañu wax ka ndax dégg nañu yuuxu wala dégg nañu bàyyi ma wala dara. nee nañ dégguñu dara moom dégguñu dara ndax sama yaay moom du dem fenn bu jotee yéen tamit xale la fay bàyyi wala ñu si des man maay taaw ñu si des si topp boobu ba tey nag ñun daal na justice def yoonam ñu àtte ko dim génnee ko foofu mu nekk ndax sonn na xale bu ndaw la atam yaa ngi dem rek te mu nekk foofu te xamuñu kañ dafay génn te loo xamante ni moom si ay waxam ñun moom mënuñoo wax moom la mënuñoo wax du moom lu dul si ay waxam la ñu mën a sukkandikoo ndax fekkee wuñ am ñaar Ibu ak xale bu jigéen bi amuñu woon benn relation boo xamante ni waanaam intimité war na ci xëj maanaam duñ daan génn farak gel woon. non intimité mënu ci am ndax ñoom ñaar buñ musaana toog di añ sax moom da koo seexlu daa mel dafa seexlu xale bi dara kooku nekkul nit koo xamante ni dafa normal la waa xale bu jigéen bi nekkul nit ku normal la bu fi taxawee tey ji taxaw bi normalul waaye dara ump ko daal waaye bu fi taxawee di nga ne kii am na lu ko jot waaye dara ump ndax day liggéey day def yëpp day fóot di bale di def yëpp waaw ci kër gi daal la nekkoon. ndax bi mbir mi amee aussi yëkkati ngeen xale bu jigéen bi ngir yóbbu ko fi nga xamante ni moo di hôpital ngir aussi ñu mën a xool ba xam ndax daf ko violé wala yàgg na xam li nga xamante ni jotuñu see am mayuñu si accès boobu ñoom ñi jiñ sama rakk bi mayuñu accès ñun ñi ñu jot xale bi ndax di ko yóbbu hôpital ndax dañu koo dawale xam nga lépp benn si biir famille bi mënoon nañoo lijjanti lépp si biir famille bi te du egsi fii ñoom bu ñu fekkoon dañoo bëggoon lépp lu sotti lépp lijjanti gu nekk si biir famille bi bañ waxee lool dañoo waroon a bàyyi ñun ñëpp ñu booloo waxtaan bare ñu dem yóbbu xale bi ñëpp àndandoo yóbbu xale bi xool bu fekkee moom la ñu assumer ko ndax lépp benn famille bi la ndax mënuñu si ñoo bokk benn deret mënuñu koo séparer bu fekkoon ne moom la dañuy jël assumer ko waaye mayuñu buntu boobu mayuñu ñu jotuñu xawma de ba xam ñoom yóbbu nañ ko waaye ñun moom yóbbuñ ndax mayuñu ba xale bi amee doom tamit man mënuma la xale bi nii la mel ndax mu ngi sama kër bàjjan xam nga tamit ku tëj sa rak doo mën a neexoo ak moom ku tëj sa deret doo mën a wax ak moom sama papa bi def nii tey jii dem amul ko ma ko gënoon bëgg si kaw suuf parce que si dinaa mu xamet sama papa bi def affaire bii amul lu gën a sama yaay dañuy jotee sax billahi moom laay faral sama yaay ngi ni duma bàyyi ma fenn jote naa ci sama yaay ñëpp ba suñu ak sama yaay ba naroon dem si yoon moom laa faral ko xam nga ne kooku am na fu mu toll si yow waaye bu seetoon si man wala mu seet si dara wala bu mu seetul man seet sama papa boo xamante ni ñoom ñoo bokk ndey ak baay mooy seen taaw te sonn na yàgg naa sonn ndax ñoom. mais sa papa lan moo ciy taxawaayam comme moom ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay ndax jëm na ci tànk ay jéego. sama papa kay daa jëm ba sonn
mujj bi metti na ko jaaxle na ndaxte sa rakk bi nga bokk ak ndey ak baay def lii sa doom jiñ ko viol te këyit yi sax duñ mën a wax lépp waaye bindu ci viol kese lépp lu bindu ci viol dañ wax bañ sama yaay ba mu jaabante dem ñu ne bañ ko gisee këyit ba nga ko xoolee ñu ne kii lu mu ci bind ëpp na viol ëpp na ci bopp xale bi xale bu ndaw bu am 23 ans nga bind ci yoo xamante ne nee na bind ci ay paakaak nee da koo jéemoon a rey waaw nee da ko menacé ak yooyu lépp bind na ko ci kii bi dossier bi. ndax juboo dafa amutoon ci sa diggante papa boobu ak sa tante boobu tey ñu war a def lii sa rak. man de yëguma ko juboo de amoon na moom après daal après seen jote bi man daal loolu laa gisoon daal waaw. d'accord dégg naa ci sa ay biiri wax aussi nga ne xale bi daal dinay ëmb ba am doom ndax yéen aussi dox ngeen def ay jéego ngir def li nga xamante ni moo di test ADN aussi nga xam ndax xale bi seen traite la wala. dañoo amul moyen amuñu moyen 200 000 lañu laaj loo xamante ne test bi kese 250 000 lañu laaj pour test bi kese te bokkut ak li ñuy jël 500 000 yoo xam ne dañ koy jël avocat sama papa amul boobu moyen sama yaay mu ngi noonu amul dee taabal lay jaay te man mi tamit yàlla xam doy na damay sëy ba affaire bi amee daa fekk man ma nekk fee di sëy waaw ñu ngi ñaan daal ndimbal ñu dimbali ñu rek sama rakk bi génn fu mu nekk bu dee moom la ñu xam bu dee du moom ñu xam boobaak léegi taxawul ça fait 1 an amul avocat 1 an fu ne dem nañ fu ne dugg nañ fi def nañ social ak yépp waaye dara lii daal nga desoon ma ne léegi kon léegi xanaa ñu jaar fii xool ba xam dinañ am ñu jàppale ñu dimbali ba mu taxaw génn fu mu nekk ndaxte dafa metti ci xale bu ndaw waa ñu ngi fay dem metti donc ak diis ak jàkkare waaye bëggul ñu yëg heure bu ñu woowee dee woote waaye heure bu ñu woowee dañuy defal ñaax yàlla baax na heure bu wootee ne ba tey ñu ne ko ba tey waaye ñu ngi ci de mu ne yàlla baax na bu yàlla nee dinaa génn sama rakk papa bi moom mu ngi ci kër gi heure bu xëyee di jàkkaarloo ak ñoom mu ngi ci kër gi waaye sama tante bi di mu ngi fii di sëy soriwul jaxaay fii lay sëy moom instant xale bi foofu la ko jël yóbbu ko moom bu fi ñëw sax dafay bàyyi xale bi pour ñun bañ koo teg bët mosuñu koo gis moom suñu bëgg-bëgg moom leen la justice def yoonam li def liggéeyam mu taxaw ñu xool ba xam bu dee moom la ñu xam bu dee du moom ak tamit ñu jàppale ñu bu def test moom surtout test bi moom nañ si jàppale bu baax ndax moom sax loolu lay wax chaque jour bu wootee ne man bu doon sama sago léegi na ngeen def test ba xale bi juddoo bañ ne ko judd na dafa ne man def leen test ba ñu ko woy ne ko Ibu est-ce que du yow heure bu ñu ko woy wax mu ne bàyyi leen maa wax loolu nee naa leen du man def leen test boo leen defee test lépp dina leer daal loolu la ñuy ñaan dañuy ñaan dimbal nañ def test xale bi génn fu mu nekk bu dee moom la ñu xam bu dee du moom ñu xam ndax yàlla rek a xam waaw yàlla rek a xam duñ ne du moom duñ ne moom la waaw yàlla xam. kon nag mbokk yi ñu ngi noonu waaye itam li ñuy naan information moom ñaari camp yëpp la bu dee itam tamit nag beneen partie bi bëgg nañu wax ñoom itam nag ñu taalalee li ñu wax ndax xam nga ci traitement de l'information moom dañuy bëgg rek bu ngeen dégloo benn version bi itam nag déglu ñaari version yëpp daal mbokk yi pour itam yéen tamit ngeen mën ci amal la nga xamante ni moom moo di seen jugement. mbokk yi xam naa nag bala ñoo ñëw ak yéen rek ci seen motivation 10 jours seen itam kër gi di Thiès Habitat ni ma leen ko waxee nag mu di suñu doomu nijaay bu ñàkk njëriñ bi di Amy Thiam fii rek lay defee lu baax mu di dimbali nit ñi ba ñu am ay dëkkuwaay yu baax muy terrain yu am solo macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam terrain ret ni ma leen ko waxee mbokk yi mu ngi ginnaaw seen Iran digganteem ak seen Iran nag 10 minutes la ko oto di daw ret wala moto wala sax mën na ko bañ a àgg mbokk yi ngeen am ay terrain yoo xamante ni daal à 1 mètre carré la boo ko jëndee itam nag nga fay frais de bornage nga am sa kayit yu leer naa ñi mbokk yi ndax terrain moom avenir la te itam fa mu nekk daal mbokk yi yàgg-yàgg rek incha allah rabbi mbokk yi dina nekk zone boo xamante ni daal zone bu itam am solo la macha allah kon daal ku ci bëgg rek mën nga ñu def si net ci suñu numéro 76 290 40 33 wala 77 618 62 08 mbokk yi ngir itam plus d'information xam naa nag mbokk yi seen motivation 10 jours tey dafa am benn boroom xam-xam boo xamante ni li may wax nii moo ko bind moom nag toog sentir xool ni jamono di doxee moo tax daal
mu bind mu ne prépare-toi toujours à perdre n'importe qui car les ans changent comme les saisons. yenn saay mbokk yi di nga nekk ak nit suba ak ngoon guddeeg bëccëg ngeen di yeewandoo ngeen di fanaanandoo di ànd di dox ay business lu ne ngeen dox ci ngeen xëy rek mbokk yi lépp changé mel ni yéen ñaar mosu leen xamante. mu ne aujourd'hui tu peux représenter tout pour quelqu'un mais demain il se peut que tu ne représentes plus rien. nit tey ji mbokk yi mën nga nekk koo xamante ni lu yàlla bind ci kaw suuf yaa ko gënal tellement seen relation dafay àgg foofu mais nga xëy ren mbokk yi mel ni yéen ñaar mosu leen xamante ci Adama ak Awa ngeen xëy ren mbokk yi lépp daal di séparé wu moo tax daal mu ne kon un jour ils jurent qu'ils ne peuvent pas vivre sans toi et le lendemain ils agissent comme si tu n'avais jamais existé. te pourtant mbokk yi yenn saay ñu naan la man mënuma dund sans yow waatal la ko xam nga Ami Thiam mii di sama cousine xëy ret war ma dafa daan wax naan ne ma kuus man mënuma dund sans yow ndax yow sama doom bàjjen nga yow kay incha allah rabbi man ak yow dong la daa xëy ret war ma xool keneen te koo xamante ni maa ko dàq ëpp ko dàq ko sañse te pourtant moom Ami Thiam loolu la ma daan def. kon nit ñi yenn saay pour ngeen dégg leen mbokk yi d'une manière générale nit mën na ñëw ci yow ne la yaa ko gën a lépp ci kaw suuf fekk lépp mbokk yi li muy wax gëmu ko waaye dafa am lu raar mbokk yi jamono bi mu di lu ñu naan loyauté ak confiance mu nekk ñaar yoo xamante ni mbokk yi lu fragile la jamono bi yenn saay mbokk yi nit promettre la loo xamante ni ne la kat man ak yow moom saa yoo xippee gis ma un bon jour ay intérêt jeex ci yow mu woon la ginnaaw dem yoonam. Ils riront avec toi lorsque tu réussis et disparaîtront lorsque tu traverseras des difficultés. mbokk yi am na ñoo xamante ni bu neexee rek ñu ñëw ànd ak yow naan la yaa baax yaa gore réew mi moom koo fi gënu la sa maama rey nangam sa maama def fii nangam di la tagg ba nga yaakaar ni saa ba xam yow doo waliyu yàlla wala doo xut bu zaman ndeke yow ñoom instant bi ñu la koy wax ñoom seen intérêt moo taxaw. waaye gis nga bu loolu jeexee mbokk yi ba ñu xam ne que yow instant bi maanaam yaa ngi ci ay difficulté kenn du la xool kon donc mbokk yi nee na daal c'est pourquoi tu ne dois jamais supplier pour avoir une place dans la vie de quelqu'un. nit ki bul forcer am place ci dundu kenn waaw bul forcer pour bokk ci dundu kenn nit ki bu leen yàlla boolee d'accord mais maanaam bul ko imposer ngir mu boolee la ci biir dundam déedéet waaw. ne poursuis personne et ne force jamais les choses am na loo xamante ni mbokk yi kenn du ko forcer dafay ñëw naturellement xaritoo kenn du ko forcer ànd kenn du ko forcer bëggante kenn du ko forcer mbokk yi liggéey ànd di liggéey bokk liggéeyukaay kenn du ko forcer bu waree am rek day am waaw li am solo daal moo di nga respecter sa bopp nga moytu loo xamante ni mbokk yi daf lay gàkkal sa image waaye tamit nag nga moytu képp koo xamante ni mbokk yi boo ànd ak moom du la wekk du la jox cër kon nag mbokk yi mu ngi noonu. lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen motivation 10 jours am nañu mbégte ak kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi xamal ni ziyaar nañ la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay jox la itam nag suñu loxoy xol ñu ngi nuyu yaayu émission bi bu baax a baax Adja Sukay Diouf ñaana ko yàlla ko yàlla sàmm yàlla na yàlla guddal fanam waaye tamit nag itam nuyu bu baax a baax mbokk yi Alaaji Maour Mbaye jox ko wàccuwaay moom itam bu baax a baax noonu itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jox ko wàccuwaayam nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medine Diop nga xamante ni nag yéen waa diaspora bi jamono bi Oustaz Medine Diop ma nga Espagne pour ñu ko bëgg a gis rek macha allah ma nga Espagne macha allah rabbi waaye tamit nag itam nuyu bu baax a baax macha allah mbokk yi Alaaji Cheikh Thiam xam naa sax mbokk yi après ci fin bi dinaa leen woon benn image boo xamante ni xale bu jigéen moo dafa réer mbokkam la ñu jàppale ko ci ret mbokk yi ngir mu feeñ ci jàmm macha allah waaye daal mbokk yi nuyu Alaaji Cheikh Thiam bu baax a baax macha allah sama xarit sama soppe Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu di sama waay bopp maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah di ko ziar bu wér nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Serigne As Diop bu Serigne Moussa Bass Alamine Ali Thiam sama nijaay bopp maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu tamit nag bu baax a baax macha allah Hadja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora moom nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah di ko wax nag namm nañ ko lool waaye respecté rek mu ngi ci jàmm moom daal bu nekkee ci jàmm rek alhamdulilah waaye nuyu tamit nag bu baax a baax soxna maam Jaara Njoon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah nuyu itam nag bu baax a baax macha allah jaata Clarisse di sama jigéen bopp waaye tamit nag maa ngi nuyu Xaaji Moussa Dia borom Kidira ñu ngi koy ziar bu wér nuyu itam nag bu baax a baax macha allah
Alaaji Dia Barcelona di sama waay bopp moom itam sama yaay bopp Adja Mada Diop maa ngi koy nuyu bu wér di suñu kooku moom sama yaay bopp la macha allah maa ngi koy nuyu bu baax a baax soxna Aïssatou Kane borom kër yaa xadi Evans Alaaji Sëñ Babacar Kane di gouverneur bu Kaffrine di fa def nag liggéey bu am solo mbokk yi si Sëñ Babacar Kane ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko féliciter ndax daal Kaffrine nag moom wax dëgg fa yàlla am nañu gouverneur bu mag gouverneur ndax daal mu ngi fay amal liggéey bu am solo mbokk yi xam naa sax daañ ci ñëwaat incha allahu rabbi ci yaatal waaye tamit nag mbokk yi nuyu bu baax a baax Xaaji Mamadou Basel di sama itam nag xarit boobu di suñu waay boobu di suñu sëriñ ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah nuyu tamit nag bu baax a baax Xaaji Moussa Basel ak nag waa Ndukumaan yëpp nag Ndukumaan moom maa ngi leen di ziar di wax nag ñaan yi ñu ngi wax amin yet waaye yéen itam ñu ngi leen ñaanal ndax itam boo amee nit ku la bëgg te yàlla tax loolu mënu dara macha allah mbokk yi te nag waa Ndukumaan moom amuñu seen fay ñu ngi leen ziar bu baax a baax jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo Alaaji Mamadou Basel ak itam Moussa Basel ñu joxal ma ko waa Ndukumaan yëpp macha allah maa ngi ziar tamit sëñ imam Mouhamadou Mansour Diouf ci Tivaouane maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah nuyu itam benn Seydou Nourou Kane ca Ouest Foire nga xamante ni nag mbokk yi mu ngi dimbal doomu aadama yi ndax jamono yële mbokk yi dafa am benn xale bu mu fi itam nag jàllale woon ñu naan kër gaa nga tàkk xale bi daal am yu mu àndal waaye daal jamono bi sant yàlla moom ceeni Seydou Nourou Kane daal bi ma ko joxee contact ñooñu ba mu jóg ci macha allah waaye tamit nag noonu la ko yàlla dimbali daal ci itam yenn jàngoro yu mbokk yi lu mel ni ay kortog yooyu daal macha allah yàlla bu mu dal kenn waaye daal ku mu dal wala yenn jàngoro yooyu leen jaaxal bu ngeen ma woowee ma jox leen numéro ceeni Seydou Nourou Kane incha allah rabbi mbokk yi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Serif Alassane Salman Haydara moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah nuyu tamit Oustaz Papa Makumba Aan di suñu itam nag soppe bopp borom TFM maa ngi koy ziar bu baax a baax di soppe Seydina Muhammad Oustaz Papa Makumba Aan ñu ngi koy ziar bu baax a baax di wax nag xaw ma kañ la conférence di amaat daal waaye daal conférence bi mu defal keroog Mbour 1 neex na lool macha allah ñu ngi koy ziar bu kon daal mbokk yi mu ngi noonu ngeen di am jàmm rek ñuy am jàmm xam naa daal nuyu tamit nag Ami Thiam borom Thiès Habitat di sama itam doomu nijaay bopp donte nag amul njëriñ maa ngi koy ziar moo ko Ama Thiam nga xamante ni nag ñoom lu yàlla bind Thiès wala Sénégal ñoo ci gën a ñàkk njëriñ macha allah waaye daal yàlla na yàlla defal leen jàmm macha allah ak itam mbokk yëpp sopp yëpp am di jàmm yëpp mbokk yi ñaanal nag borom kër gi yàlla na ko yàlla sàmm macha allah mbokk yi kon daal mu ngoog ngeen di am jàmm ñuy am jàmm mbokk yi ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci ànd